indi ay coono ba tey ñu ngi ak Alassane Thiaw nekk étudiant ci université Cheikh Anta Diop sëñ Alassane ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ça va ñoo lay fay bu baax maa ngi tudd Alassane Thiaw nekk étudiant à la FADEC bon boo gis tey nag ñoo ngi dinañ leen sant leen gërëm parce que comme am na occasion bi daa di wax problème yi nga xamante ni moo am université particulièrement ci amical Nord parce que c'est l'essentiel bi notre frère wax na ko mais aussi man damaa jàpp ni wax ji man li may wax dama koy wax ci ñaari endroit benn côté bi concernant les étudiants ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci amical bi di def tamit ci maire bon côté maire sama ko gi sori ñoom ñoo la gën a xam situation yi am université parce que yaakaar naa ñëpp xam na ni jaar na université ñoom nit dafay wax loo xam fekkante ni koo xamante ni jaar mën nga fen ko expliquer yi kii mais ñoom duñ ci sonn que ñoom leer na leen ni chaque année situation yi day gën di métti ñoom ñoo la gën a xam nekk na étudiant xanaa chaque année situation yi day gën di métti parce que étudiants yi ni ñuy yokkoo ni ñuy gën di bare chaque année faculté yi kii maanaam amphi yokkuwul noonu pavillon yokkuwul noonu loolu rek déjà c'est un problème nit ñi ñoo yokk mais espace bi moom université moom espace bi yokku loolu c'est un problème xam na loolu te ñoom xam na ni chaque année day gën di métti waaw parce que chaque année étudiants yi di dugg ñoo ëpp foofu étudiants yi nga xamante ni ñooy génn faculté bu nekk kon boobu benn problème deuxième bi mooy ñun sax daanaka commencé nañu habitué wu waaw parce que mais man sama problème mooy imaginons suñu jeune frères yi war a ñëwaat loolu mooy problème bi jeune frères yi ak tamit surtout tamit les filles fii sax ñi nga xamante ni yàgg na fi sax jigéen mënul leen li man peut-être mën na may leen li dem fenn di fa tëdd di fa fanaan ak yooyu wala ci couloir jigéen daa mën loolu te pour information amul benn chambre te jigéen ñi ci jamono ji jigéen ñëpp dañuy dem ñenn ñi Kër Massar ak fu nekk ñi ngi fay jóge di ñëw ngir jàng si voilà ci jigéen nga xamante ni parfois 5 heures du matin sax da koy jóg ak si fi 8 heures ak kii situation yi circulation yi ak yooyu nga imagine koo xamante ni day bëgg di jóge Tëngéej wala yooyu xam nga loolu tamit loolu problème la boo xamante ni kenn mënu koo kii jigéen ñi ñoom lañ ci war a njëkk a xalaat ak jigéen ñi nga xam ñi fi nekk mu ñu dul loolu imaginer kon jigéen ñi war a ñëwaat nga xamante ni c'est-à-dire mu ñu leen ni beneen bi mooy ci amical bi laay ñëw bon parce que man je ne peux pas comprendre ñu am bureau def yëpp ñu élire leen maanaam ci les conditions ñëpp ni ay conditions yi légales la ba pare subvention boo xamante ne année benn bii ñëwul bi ni kii bii tamit sax mën naa am 2021 2022 dañuy am problème loolu ca élection yi di war a ñëw nga xamante ni dafa war a mu motiver maire maanaam mu génne sa subvention mais problème boobu tamit kon tamit parfois yow da ngay jékki ba ci yàgg sax xëy nga ni où se situe le problème exactement maanaam en réalité bu fekkente ni ñoom ci seen biir lay wax quoi entre maire ak bureau bi fekkente ni dañoo am ay divergence je ne sais pas damay kii quoi supposition dañuy admettre maanaam loolu nan fexe ba bu mu jëm ci affaire amicale parce que en réalité loolu ñun suñu yoo nekku ci fekkente dañoo am ay kii xam nga le problème mooy la administrativement ku nekk fi nga xamante ni moom nga gérer fexeel nga doxal ko fekkente ni subvention la ñu fexe récupérer ba jël ko étudiants yi nekk sax tey du nekk sax dans très bonne condition maanaam les conditions boobu ñu nekk ci conditions yi normales sax au moins fekk dañoo am ay problème ak ay yooyu noonu nañ ko jëmale ñoom yamale ci seen biir ce qui concerne ñi nga xamante ñoom dañ leen a fay teg pour ñu régler suñu problème ak yooyu nan la doxal ci loolu fekkante na ñoo mel ne dafa am damaa kii nii quoi c'est-à-dire affaire tam dafa commencé man am yeneen ñu ma ci xalaat fekkente dañoo am problème ñoom nañ ko régler ci seen biir waaw parce que normalement wut ñu war mën a am sax benn problème parce que ñoom ñëpp ku nekk da nga ni commune bi la tax a jóg yaakaar naa ne war nañoo war a mën a kii liggéey bu jëm kanam quoi parce que neen ñoom ñëpp ay porteurs de voix yi acteurs de développement la maire commune bi moo ko tax a jóg ñi fi nekk étudiants yi yëpp ay frères am la ñun ñëpp ay frères la ñu mu jiite tamit ay suñuy frères tamit ñoo fi nekk kon yaakaar naa ne que waruñu war a mën a am benn problème li ñu war a kii mooy maanaam seen ndam mooy ñu xool ba étudiants yi nekk dans de très bonnes conditions man daal loolu laa si amante loo xamante ne moom laa ci wax quoi fekkante ne nag après situation dafa continuer tamit di mel ni après tamit dinañ jéem a xool nag beneen voie boo xamante tamit ci la ñuy jaar quoi ba am solution parce que lii lépp c'était seulement pour solutionner le problème fekkante ne buñ kii na def tekk déggaatu dara après tamit dinañ jéem a def yeneen kii waaw dëgg la jërëjëf Alassane xam naa leeral yooyu am na solo
te it ñuy fàttali ni maire moo ko bàcc daan nañ ko wax ci naan léeg-léeg ñu am altération ci wàllum politique waaye bu jëmee ci cadre développement ak lu jëm ci commune bi ñoom ñi ngi ànd waaye buñ xoolee situation bi moom xel day tey te maire dégguñu ko benn yoon mu wax te yeneen mbir yi maire ñu ngi koy dégg mu wax te bu dee lii xew na nag loo xam ne situation yu metti fi ne nii ñaar ñu ko yàlla bu agression amee dina ni le maire de la commune de Méouane où il était bi lii di am te booba day mujj nekk loo nga xam ne ay interrogation la jëm ci moom ci suñ situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund moom nga xam ne moo jiite maison de la presse boole ko commune de Méouane war naa taxawaat gestuwaat ñu maanaam dañ koy fàttali ndax xam na ko yëg na ko te am na ñoo xam ne information xam te mën naa jotu ko ndax ñi nga xam ne ñoo ne ci kanamam mën naa am waxuñu ko information yooyu nga xam ne ñii ñu ngi koy dund kon Alassane kàddu yooyu tàggatoo keneen mën a ñëw moom tam sànni yeneen kàddu. waaw man li may wax rek li may tàggatoo mooy affaire daal il faut ñu xoolaat comportement yi et tout parce que dëkk dañ ne exemple ñi nga xamante ni ñoom lañ ñooy jàng ak étudiants yi ñoom y compris les étudiants élèves quoi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw ñoom ñoo yor développement kii bi ñoom nag bu fekkante ne dañoo war a nekk ay roykaay ba pare nekk ci yenn tamit ça pose problème ba pare bu nee tam ci ñoom lañ war a roy yow daal il faut ñu revoir seen comportement ak tout ça quoi parce que ñi nga xamante ne ñoo nekk ñooy ñëw ci kii mën a. ok jërëjëf Alassane mu mel ni leeral li am na solo ci situation yooyu xam ngeen ni kon étudiants yi ñu ngi dund gu metti waaw te autorités yi war nañoo taxaw monsieur le maire dégg na fi budget bi gars yi di xeex ci naan social bi li mu ci def dafa bëri ci xaalis bu dee dem na ba nag ñi nga xam ne ñooy étudiants yi ko soxla amaguñ ko jotaguñ ci social bi kon war nañoo taxawaat ci ni maire fan la nekk te mu jàppale ñu maanaam gestuñu ngir maanaam ñu xam li nga xam ne ñu lay dund ñu ngi ba tey ak Cheikh Mbengue Cheikh yow ñu ngi lay nuyu gannaaw ba nga nuyoo ba pare ñu xuus kon ci waxtaan bi. waaw sëñ Modou ñu ngi lay fay sa nuyoo di jaajëfal ñi ñuy suivre ñëpp ci TAS Info ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp ñu ngi leen di rafetlu ànd bi ñu ànd ak ñun waaw kii wax ak yéen ci kàddu gi nag Cheikh Mbengue la étudiant en master 1 PC dëkk Thiembène commune de Méouane donc ñu lay delloo kàddu gi rek pour bu amee leneen rek incha allah ñu gën ci waaye yow léegi bi nga gisee gars yi ñuy dund ci couloir yow ban jàngat nga ci am exactement. waaw sëñ Modou ñu ngi lay jaajëfal ci question boobu loolu moom vraiment comme ko nga xamante ne rek yow am nga xolu yërmande dara wala yow am nga rakk wala dara loolu moom boo ko gisee dafa doon lu déplorable lu metti la ci xol waaw même boo xamuloon ñi fa nekk sax nga ñëw yam ci loolu dafa metti ci xol waxantuma laa ñooñu nag di si doon sa ay frère ngeen bokk lépp bokk commune. xam nga ñëw fekk leen ci situation yooyu comme ni ngeen ko gisee ci réseaux sociaux yooyu yëpp noonu la amee du loo nga xamante ne lu ñu piraté la wala dara oh non man moom dëgg rek laa noonu ngeen ko gisee noonu la amee doon loo nga xamante ne lu metti la lu ñaaw la koo nga xamante ne dama yaakaar ni yow yaa ngi jóg commune bi ñor la wala acteur de développement wala leneen nga gis loolu ak koo mën di doon loolu yow war nga ci mën a am noo ci taxee xam loolu moom lu ñuy ñaawlu la lu metti la ci xol tamit aussi seen vraiment. jërëjëf kon yow lan ngay lancé tëjewaale ko ci à l'endroit autorité yi bonne volonté yi ak monsieur le maire. très bonne question yi yaakaar naa loolu sax moo waral tey ñu wala pour mën a def cri de cœur ñu jàllale émission ba ñëpp jot appel bi ñuy def mooy que ni monsieur le maire na gëstuwaat àndaat ak xelam xam ni ñii fi nekk ay rakkam lañ bu dul dara en dehors de la politique na xam ne ñii fi nekk ay rakkam lañ ñoo nga xamante ne dañoo ñëw pour wut sa xam-xam ngir ëllëg mën a développer commune bi ca moom loolu la bëgg yaakaar naa lu développer gox ba kon ñun ñi nga xamante ne dañ fay ñëw pour wut xam-xam amaana ëllëg mën naa am kenn xamul ñooy nekk ci bopp bi pour mën a développer loolu kon monsieur le maire ñu ngi lay ñaanal di lay ñaaxaat nga àndaat ak sa xel ci maanaam comme ni ñu ko ñi fi jaar comme Ablaye Deme Thiaw ni ñu ko wax maanaam mbir mi dañ koy génne hors de la politique quoi xam nga ñu bañ a jël subvention étudiants yi di ko politiser comme que ñi àndut ak man ay divergence leen dama leen ko jox mbaa dama leen ci jéem a koñe loolu c'est pas normal subvention bi dafa doon loo nga xamante ni ça nous revient de droit ñun ñoo ko moom kon monsieur le maire àndaat ak sa xel nga gis situation yi étudiants yi di dund te yow
moom li ma mënul comprendre mooy que ni yow monsieur le maire jaar nga fi xam nga situation yi fii ni mu demee kenn mënul la ko wax sax xam nga boo bàyyeekoo nag jóge gàlle ñëw fii xam nga ña nga fa bàyyi sax dañuy yaakaar ni yaa ngi si très bonne condition mais nag sax ko xam-xam moo mel noonu comme ni ko suñu mag di waxee si kën kaati man nu mu mën di doon na nga mel ni yow yaa ngi ci très bonne condition rek waaye kéemaan la fii situation yi fi nekk ëpp na sax di wax waaw kon monsieur le maire ñu ngi lay woowaat ñu ngi defaat appel di la wax pour nga àndaat ak sa xel nga ñëw revenir en aide étudiants yi jox leen seen subvention parce que loolu liñ lay laaj ñoom ñoo ko moom ñaanuñu la saraxoon beneen bi mooy ñeneen benn bonne volonté yi autorités yi ñi fi nekk ñëpp appel bi yéen ñëpp ça vous concerne kon kenn ku ci nekk am na noo ci mën a taxaw comme l'a bien dit monsieur Deme am na benn kii bu ñu def di ci def collecte de fonds ay numéro lépp nga jël parce que dañoo xam ne situation bi fi mu toll nii buñ ci deful ay pexe day gën a aggravé kon looloo tax ñuy def ay pexe yu ne ñu ngi ciy jaar pour que suñu rakk yi ñun sax suñu bopp garaawul ndax espace bi lu gàtt def nañ fi 4 ans dinañ xam quelque soit alpha ñun waaw dinañ mën a gérer am nañ ñun de ko mais ñu war a ñëw ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci examen am naa frère boo nga xamante ni dafa war a def examen mi ngi fu mënul ñu ndax amul fu mu nekk ci fii ku ne xam na ni examen dañ koy préparer boo amul nag foo boo stable mënoo jàng quoi waaw loolu daal ñu ngi woowaat ñëpp bàyyiwuñ kenn acteur de développement comme ci man di doon kuy politique ak ko nga xamante ne mën nga dimbali rek étudiant ñi ngi la ciy woo nga ñëw dimbali say rak dimbali sa waa gox ndax boo ko defee gox ba nga ko defat kon loolu lu am solo la ñu ngi leen ciy woowaat bu baax a baax jërëjëf kon sëñ Cheikh ci leeral yooyu mu mel ni kon ba tey jii ñëpp a ngi wax ci maire ngir mu gestuwaat ñi nga xam te ni ñooy étudiants yi moom sax comme am nag yërmande biñ ko dégg ci discours am yooyu ci cérémonie ba lay passé bu daaw bi moom yu bëree bëri leeraloon na ko waaye dañoo foog ni daal information bi ñi ko war a jox information ba léegi ñoo joxe information ndax ñi ne ci page Facebook bi am na ñu naan du moom keneen la bu dee ñooy nekk répondeur automatique yi moom mën naa am lu bëri bëri du ko yëg comme moom gis nañ ko muy def social ci yenn dëkk yi kon nag étudiants yi nga xam te ne ñoo war a nekk l'avenir de demain te ngir jiite ab dëkk maanaam say ndaw ñoom ngay tàggat comme ni ko jàmbaar ji ñu duppee bërëb bi di Cheikh Anta Diop waxe woon ci ne ndaw ñi ñoom ngay tàggat ngir ëllëg nga mën a diriger ak ci gestion boo xam te ni bu baax lay doon loolu la ko noonu la ko jàmbaar ji Cheikh Anta Diop leerale woon kon monsieur le maire kon ñi ngi lay wootewaat wàllu nga gestuwaat étudiants yi nga xam te ni maanaam ñooy étudiants commune bu Méouane kon jërëjëf sëñ Cheikh xam naa ma jàkkaarloog sama waay moom daan nañ fi jeex émission waaye dañuy jékki-jékki gisatuñ ko Cheikh Awa ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum waa commune Méouane salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni mu ko waxee maa ngi tudd Cheikh Awa dëkk Ndioufène nekk étudiant tey nag dañu ñëwoon di waxtaanee situation étudiant yi ginnaaw bi nga xamante ne def nañu constat bi nga xam ne mooy si li ñuy dund ñu defoon ci benn vidéo tout récemment mu am écho ba tax tey TAS Info ñëw bëgg a xam exactement lan mooy situation yi ko defee daal ñu déglu rek ci réponse yi pour mën a xam naa. jërëjëf xam naa li may doore mooy léegi bi nga may accueillir rek pour ma ñëw ñii woote naan bu foofu amee chambre ma ñëw maa nga dëkk ba yooyu moom nu mu demee noonu nga leeral ma gars yi moom ak coono yooyu nga xam ne ñu koy dund di la woo di envoyé ay audio bu ma amee place naa ñëw maa ngi jàmm gën ak yu bëree bëri ñoo xam te li ñuy wax dafa métti lool ak guddi gi ñi ngay gis ñu ne ci foofu ay jigéen ñu war a ñibbi réviser ba war a ñibbi xaaju guddi te du am sax oto boo xam te ci leen dugg ngir ñibbi ay Médina ak yooyu xam nga loolu dafay justifier que ni ñun li ñuy waxuñu ko parce que boo xoolee souvent nit ñi booy wax rek dañuy foog ni da nga puisque tu fais la politique loo wax rek c'est de la politique alors que li ñuy wax c'est la réalité au fait parce que ñun ñoo ko dund ñoo ko gis ñoo dem ci couloir yi fekk fa nit ñi étudiants Méouane yi ñu tëdd fa dénkaani seen ay bagages loolu bu fekkee lu ñuy wax la boo ñëwee doo ko gis te bi ngay ñëw fekk nga ku may woo ak ku ma envoyé message di ma xamal ni logement moo ko teree ñëw te 2 semaines de cours moo ko dese pour mu def examen léegi xel bu rafet ndax imaginer ko koo xamante ni yaa ngi war a def say examen ci 2 semaines te ba léegi ñu bisee boobu
on rappelle que école moo ñu ubbi woon le 20 octobre ba léegi mënoo def cours te chaque jour cours yi ñu ngi dem muy situation boo xamante ni dafa metti te ñun situation bi ñu nekkoon daaw waxuma nga xam ne 30 personnes presque ñoo doon nekk ci benn chambre tey ñooñu noonu léegi déjà dañu leen génne en fii campus social bi te des fois dañ ñun ñi suñu biir xamante nañ quoi da ngay toog nga xool Cheikh Awa nga xam ne Cheikh Awa mi yorul sax tey ticket léegi Cheikh Awa boobu en dehors de yoratul ticket mais léegi da nga naan ko paasal nga ñëw université chaque jour mu bëgg a paas léegi nañu imaginer situation ñu jëm ko xool ñun li ñuy wax amul benn coloration politique étudiants yi ñoo nekk ci situation yoo xamante ni c'est des situations désastreuses ñu ñëw pour wax ko bi ñu koy wax nag dañu bëgg le maire en quelque sorte que mu dégg ñu li nga xamante parce que man jàpp naa ne en personne quoi le maire xamul yëgul li xew man jàpp naa ne ñi nga xamante ni ñoom bu fekkee am na ñu ko représenté au sein de l'université wala même ay étudiants yoo xamante ni ils travaillent pour le maire waxuñu ko la bonne information parce que lii man jàpp naa ne nit ku nga xamante ni am nga ci dara mën nga ci dara doo xaar mi demee nii dégg naa keroog benn waaye mu wax ni affaire yi bi subvention yi moo ngi ci ay procédure nekkul affaire procédure xam nga affaire bi lan la c'est quelque chose qui est urgent affaire bi bu urgent yi da nga koy régler quel que soit alpha da nga ko war a régler mais ñàkkul moyen yu mu jëlee 200 man jigéen ñi sax ñoo ma gën a parce que tey li góor ñi man tey Ablaye dem mën na dem ci suufu couloir bi tëdd foofu parce que góor la au fait mais jigéen nga ne ko da ngay jógee Rufisque 8 heures nga war a def cours kii jógee Yëmbal kii jógee Diamaguène léegi ki may woo récemment Diamaguène la nekk supposons que situation yooyu mën nga ci def cours alors que tey bu ñu waxee la commune de Méouane en tant que tel ñun di étudiants commune Méouane amuñu appartement loolu nag léegi da nga koy jël parallèlement ak étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk dans la commune de Pire les étudiants de la commune de Taïba Ndiaye les étudiants de la commune de Tivaouane quel que soit alpha am nañu 2 appartements mu ngi nii immeuble Diez Taïba Ndiaye am nañu 2 appartements benn mi ngi Médina benn mi ngi Gueule Tapée Pire au moins am na appartement am na ay chambre mais pourquoi pas Méouane léegi lan la Méouane ñàkk lu ko war a mën a yóbbu ci situation boobu lan te ñooñu ñoo ñu ëpp ay étudiants foofu Taïba Ndiaye li nga ci étudiants yoruñu ko pratiquement yoruñu ko mais lan moo tax ñun ñu nekk dans ces situations donc question bu ñuy poser la ñu demander lan moo war a lan mooy le problème étudiants yi ba ñu nekk ci situation yi. mais nag damaa gis étudiants yi Tivaouane yi ak Taïba Ndiaye. yooyu yëpp ñu réceptionné xaalis bu nga xamante ni ICS da leen koy jox xaw ma MDL wala fenn. mais ñooñu nga xamante ni ñooñu ñoo leen financé te ñooñu ñu ngi implanté wu ñun suñu arrondissement. ndax commune bi ñoom jotoon nañ ci yéen ñi nga xam ne xawoon ngeen a jege bureau bi man wala ngeen jot ci information tuuti ndax ñoom jot nañ ci dara wala ndax maire kon moo réclamé wul ñun suñu fonds. d'ailleurs loolu sax dañ ciy profité interpeller le bureau bi nga xamante ne moo fi nekkoon parce que bi ñuy bëgg a tëj MDL génne woon na une somme de 7,5 millions distribué ko les 7 communes seule la commune de Diogo avait reçu 1,5 million yëpp yi ku ci nekk recevoir nga 1 million. léegi nag communément la fédération des amicales de la commune avait reçu 1 million donc sur lu ñuy wax on avait comme part pour les étudiants qui sont à l'UCAD 400 000 francs léegi nag loolu dañ ciy interpeller le bureau ñu wax ñoom 400 000 francs yi fan la nekk te sa histoire amicale bi bu ñu waxantee dëgg rek tey mën nañu reprocher maire yu bëri mais étudiants yi seen jëmmi bopp ñi fi nekk di gestionner tamit am na ñu leen war a reprocher parce que dëgg la situation yi metti na xaalis amul mais am na yu fi jaar yoo xamante ne yooyu jaruñu koy relater mais bokk na ci conséquences yi loolu moom mooy conséquence tey li nga xamante ne situation yi ñu nekk en tout cas ñun li ñu bëgg mooy xuloowuñu xeexuñu dañuy lancer un appel à tous les autorités compétentes de la commune que ça soit le maire que ça soit les bonnes volontés doom ba tànk boo mën a am même ceux qui sont dans les champs sax mën nañ venir en aide les étudiants parce que il faut ñu comprendre benn mbir étudiant nekkul ko nga xamante ni fii da ngay auparavant am na sax mën nga nekk ci benn boulot am dara mais fii da ngay xëy jàngi wàcc demaat jàngi kuy jëlee loo mën a léegi nag nga war a jàngi yow nga xamante ne déjà dañ la yónnee njëgu ticket rek nga déjà ticket yi rek lañ lay gérer nga war a boole koog di passe tous les jours dafa metti trop maire bi nag le monsieur le maire Bara Ndiaye moom dama koy interpeller de façon particulière parce que tey suñu waxee affaire logement rek la première personne bi nga xamante ne dinañ ko xalaat moom la parce que du question jëmmam la mais li mu yor la
du question jëmmam bi la ñuy interpeller quoi mais dañ koy interpeller en tant que autorité boo xamante ni dafa yor compétence yi pour mën a régler situation beneen bi ci des nag mooy ñi nga xamante ni mooy les autorités tels que Cheikh Sall Bara Ngom monsieur Ndiaye Mbaye ainsi de suite pour ne citer que ça ñooñu ñëpp war nañ xam ni affaire bi ñoom war nañ ci mën jàpp parce que situation bi moo ko laaj situation bi moo demande à ce que ñëpp jàpp bureau bi def nañ benn communiqué ne dañuy def fonds de collecte lu baax la mais dañu ko def tardivement parce que tey situation bu du xaar bis boo perte boo jàll étudiant bi perte na du xaar am na ñoo xamante ni mënuñ ba léegi ni may wax ak yow nii ku ñu wax quelqu'un qui au nom de Cheikh Diop audio bi mi ngi nii su fekkoon kii ne mën naa ko génneel ba léegi mënul ñëw café social mënu ko lu tax parce que amu fu mu nekk awma fu ma nekk mënu ma te c'est vrai parce que tey avec tous les risques nga xam ni tey couloir boo fanaanee comme ni ko Ablaye Dem waxee tout à l'heure yow amoo benn protection amoo sa téléphone mën nañ ko sàcc à tout moment say documents yi nga xamante ni mooy say documents yi nga xamante ni tey lu ci mel ni baccalauréat ou quelque chose comme ça nga xam ne boo ko pour ñàkkee pour nga amaat ko problème la nekkul en sécurité dara booy dañuy xëy dem bàyyi seen bagage yi jàngi wàccaan ñëw mais léegi loolu xanaa loolu gëm yàlla mënul weesu ak doyloo yàlla mais nag day am loo xamante ni ci sababu jaam la sababu jaam mooy monsieur le maire en tant que tel yow dañ la ciy interpeller nga def ci li nga xamante ni moom nga ci war a def voilà situation bi nii la demee étudiants yi muy góor ñi muy jigéen ñi amu ci kenn koo nga xamante ni tey mën ngaa am contentement fii ci campus bi man soo gisee sax ñuy wax man mi en personne man fi ma nekk au niveau de la Médina appartement laa fa yore personnellement man kese mais tey mënu ma am fierté wu gis sama morom étudiant yi man damay ñëw fii nekk bi ba ngoon ma dem yëpp mais parce que situation bi moo tolloo ma dañ ko nga ñëw dund ko ak ñoom xam ko tey yow mii boo fi ñëw woon am na bu ñu la ko waxee doo gëm te mais dafa waroon ñëw gis nii dafa waroon ñëw gis ko parce que image yooyu dinañ ko génne vidéo yi dafa leer nañ bu fe ñun falsifié wuñu bu fekkee nag dañuy rek si nekk dañuy wax ni dans le cadre de la politique comme ni ko Thiaw waxee bu fekkee dafa am ay contradiction entre le bureau actuel et le maire vraiment ça n'engage pas l'amical engagé wul amical bi quel que soit alpha maire moom moo war a xool ni donte ni bu fekkente ni sax jàpp na ni ki nekk ci amical bi àndut ak moom am benn étudiant mu ànd ak moom mu def ko ngir jëmmi étudiant boobu mu ñëw def ko taw instant bi man jàpp naa ni warul sax woon xaar procédure subvention bi nañ def parce que lépp mën na nekk mën na am trésor public problème que lépp mën na nekk mais ak moyen boppam waru woon sax xaar ay procédure jël dossier jaarale ko trésor public def virement yooyu waru ko woon xaar parce que situation bi laajul procédure mënoon na sax lijjanti le peu de moyen qu'il a ñu jéem a octroyer étudiants yi bu dee 2 chambres la góor benn jigéen génn ñu boole leen comme ni ñu ko defee woon daaw parce que daaw booy ay 20 personnes ñoo daan nekk ci benn chambre ñu jëm léegi su bu fekkee da koy fayee ko sax bu subvention bi génne mu jël ko xam ni loolu la ko 30 personnes dañu daan nekk ci chambre kon ñu ngi koy interpeller di wax ñu tamit ñi nga xam ni ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax ni on est en train de politiser l'affaire dañ leen di wax ni c'est contradictoire ñëw leen université yi ngeen ñëw ci pavillon yi ngeen woo étudiants yi ngeen laaj leen ngeen interroger jigéen ñi ngeen laaj leen lan la ñuy daj ci embouteillage yi ngeen laaj leen lan la ñuy daj ci quartier yi door a mën a ñëw jàngi man démb am na koo xamante ni boo jógee fii 21h dañuy ñibbi Médina maa ngi daje moom poste Médine moo xam ne te kooku fii la nekkoon daaw mais imaginez kooku à chaque fois nga 100 francs bi ngay fay dara la mën na la subvenir mën nga ci añ mën nga ci reer léegi nga ni à chaque fois da ngay passe ci étudiant xam ne ñun ñëpp suñu papa yi ñu ngi fay situation yi demeewul noonu on se dit la vérité demeewul noonu kon nañu revenir delloo si xel yi ñu liggéeyaat ci bu baax a baax li concerne étudiant amical bi nag loolu moom dinañ ci wax en tant que liste révolutionnaire ñu dinañ ko jël en charge wax ci liñ ci war a wax def ci liñ ci war a def incha allah loolu de xam naa dinañ fexaa ngeen leeral ci ndax yow moo fàttali ko ci ndaje mi amoon muy lu jëm ci li maire woote woon ci ex yaw Céline di débat ba nga jëlee kàddu dégg naa la nga ni ko lii nga wax ci ay chambre ak appartement yi dégg nañ ko dinañ ko noté mais bu dee amul bu dee defoo ko dinañ ko wax ñu itam ba ñëpp dégg ko booba dégg naa xam naa ñu bëri gisalul ma ci biir kii mais booba maa ngi woon ci biir enregistré woon naa yëpp dugal naa ko ci biir loolu am na xam nga d'ailleurs sax ñu ngi ciy profité également di ko rappeler ndaxte ñëw na fi daaw suñu journée d'intégration mu wax ñu appartement une semaine dinañ am appartement bi gisuñu ko ba tey man li ma ko waxoon leen la dama ne ko woon monsieur le maire
ñëw nga dig nga ñëw te boobu li ma njëkk a def mooy dama ko xamal ni koy chambre bu ne 30 personnes pratiquement ñoo ci nekk mu xamal nañu dina ko def ba léegi nag gisuñu ko xamuñu lu ko téye parce que d'habitude comme ni ko Thiaw waxee des fois doo xam ba xam waa bureau bi ñoo am problème ak maire wala doo xam ba xam maire moo jëlu ay responsabilités tout comprendre parce que parfois da ngay gis yoo xamante ni yow da nga naan lii est-ce que maire jot na la bonne information quoi parce que même si c'est des aspects politiques maire bu jotee la bonne information par devoir de responsabilité war naa xam ne lii demeewul nii war na def li ko war mais des fois doo comprendre quoi parce que ñoom boo waxee ñun affaire yi amoon na poursuivi duggoon na fii génn na fii mais ñun li ñuy jàpp mooy defu ko lu tax ñu jàpp defu ko mooy amuñu benn réponse bu jógee ci maire jëm ci wàllu appartement bi amuñu ko ci bureau bi kon li ñuy jàpp rek mooy defu voilà waa bureau bi xam naa beneen lan dinaa leen dalal ñoom ñu leeral ma ndax dañoo am altération ba tax ñoom nanguñ cee dem ak ñoom ndax dañoo bëgg a politiser suñu yi wala ñoom ñu leeral ñu li xew xam naa waa bureau bi tey dañ fee nekkul moo tax comme chambre yi ak comme seen fee ñuy loger muy fu doy waar buñ xëyeet faaw ñu dem for seen yére wala ak ci aju ak dénkaane seen i bagage ngir foofu boo ko bàyyee jàmbaar ju mel ni man rek mën na faa jaar. ñoom seen téléphone yi sax duñ ko chargé seen téléphone yi bu vidé en fait nga koy chargé en fait parce que amoo foo ko chargé soit tu es obligé nga dem dénkaane ko quelque part te loolu risque la beneen bi mooy waa bureau bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di interpellé parce que dafa am loo xamante ni day def écho quoi ñun amuñu problème ak étudiants yi amuñu problème seen biir maire loolu moom lañu lay lancer message la amuñu problème suñu biir situation bi laajul ay ngay régler conflit ay règlement de compte entre la liste solution ou la liste révolutionnaire la situation elle est urgente ce qu'il faut faire c'est de régler la situation le plus rapidement possible étudiants yi logé ñu war a def examen ñi nga xamante ni supposons tey bu orientation yi génnoon nouveau bachelier yi ñëw xam nga nouveau bachelier bi cap nga teg ko ci situation bi kooku moom cursus scolaire mi yàqu duutul jàng parce que li nga xamante ni en réalité moom lay gis bu fekkee ci la war a continuer muy xalaat master loolu c'est inadmissible kon situation bi ni la demee étudiants yi amuñu fu ñu tëdd amuñu fu ñu fanaan dañuy il faut la navette entre les quartiers de Dakar et l'UCAD te loolu dafa métti loolu ça demande des moyens financiers te amu fi il faut qu'on dise la vérité ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci bureau bi avec les démarches yu yëpp des fois on gis xamuñu exactement ce qui se passe puisque xamuñu nag lu passe te ñoom informé wuñu ñoom parce que bureau bi su fekkoon dañuy ñëw ñu ne ñun de démarche nangam fii lañ ci toll yow di sa conscience dina la permettre nga xam ne lii moo xew quoi mais duñ ñu jox benn information duñu xam fan la seen i démarche toll loolu moo tax ñu ne nag dañuy jël suñu responsabilité ñun tamit wax ci situation bi parce que nag situation bi du ma dem ba du ma sàmm mais étudiant même voilà loolu la nag moom faaw ñu àndaat maanaam dajale doole yi ndax bu demee ba maire naan yéen da ngeen amul consensus moo tax ba fond bi mën a ko la génn kon war nañu xoolaat suñu bopp xool intérêt commune bi jëmale ko kanam wala intérêt étudiant Méouane maanaam jiital ko ndax buñ xoolee situation yu métti yi nga xamante ni étudiants yi ñi ngi koy dund ñi war a ñibbi fu sori bourse bi ñu doon yaakaar xam ngeen ni génnagul faaw ñu toog décembre wala am na ñoom te sax dañuy dem ba janvier bu dee master wala dara nga door koo jot bu dee ñi jotuñ ko ñenn ñi buñ ko jotawaat fee la ñuy jaar ci gise bi jënde koy ticket di dundaat galère bu métti bu dee nag dañ ci bëgg a dolli di paas di war cee jënd lekk loolu dina métti de ñi war a ñibbi fi ne nii ngoon duñ am loon reere bu boobaa faaw ñu génne seen poos ngir reer loolu dina métti kon lan ngay tàggatoo yow Cheikh Awa voilà leen daal lay tàggatoo di d'abord di masawu coono étudiants yëpp di leen wax ni nii la demee dañu ñëwoon rek pour wax ci situation bi interpeller le maire interpeller les autorités ñu xam ni situation bii étudiants yi nekk laajul ñuy toog di xaar ma sàmba wala ma demba d'ailleurs barki dem def nañ ci ay kii parce que nag luñ mën a wax aussi nañ wax ni y a des personnes yoo xamante ne ñoo ngi mener des efforts pour au moins essayer de régler la situation parce que ku mel ni Pa Alassane Diop bu ñu amoon ci moom lu 2 personnes yu mel ni moom rek franchement étudiants yi du nekk situation yi parce que jël na dossier yëpp déposé woon na ko malheureusement la dame était partie en voyage ba yaakaar naa la semaine qui suit war na ñëw mais loolu lépp am na lu ko parce que chambre bu ñu amoon 10 chambres sëñ bi 10 chambres bu ñu ko amoon du doy
du chambre bu ñu ko amoon du doy daaw jigéen ñi am na ñoo xamante ni jigéen moom bu demee boo war a tëdd ci couloir rek la situation devient compliquée góor mën nga tëdd ci couloir mën nga tëdd ci mbedd mais jigéen dem ba war a tëdd ci couloir ça devient compliqué kon ñu ngi ciy interpellé ñëpp képp ku ci mën a jàpp chambre yi ñu ngi fi day jaay donc xaalis la jàpp leen ci gars yi logé étudiants yi nekk dans de bonnes conditions l'avenir appartient aux jeunes bu ko defee suñu meewaan mooy jëm ca kanam waaye nga bëgg ni ci ndaw ñi nga yaakaar ba pare ndaw ñi li formation bi ñu war a am nekkuñ dans de bonnes conditions ñu mënul sotti en tout cas c'était ça maa ngi jégalu ñëpp si les paroles dérangent ou voilà ma wax loo xamante ni jàdd na yoon liñ ci jublu daal mooy étudiants yi rek nekk ci dans de bonnes conditions voilà merci de votre compréhension. jërëjëf Cheikh Awa kon jërëjëf mboolem ñi nga xamante ni jaar na fi di leeral ci jëm ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon dund. kon bu desee keneen mu ñëw sànni ci quelques kàddu ndax rek nit ñi ko war a dem resto comme étudiants yi moom loolu lañ am. wax dëgg ci la Basirou ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi lay fay sëñ Modou di nuyu suñu mbokk internet yëpp ñuy seetaan à travers tout le monde bon comme ni ko gars yi waxee rek li ñu fa dajale tey mooy dénoncer li nga xam ni conditions yi nga xam ni étudiant commune Meouane moom la ñu dund fii ci université parce que étudiant commune Meouane bu fekkee dëgg rek moo tax ñuy wax conditions yi ñuy dund nii saa yi c'est très déplorable conditions yu metti la ñuy dund parce que mënoo nekk étudiant di jàngi chaque jour boo xëyee dem en ngoon nga dem réviser ji guddi nga war a ñëw pour dallu récupérer nga dem di tëdd ci ay couloir yoo xam ni yooyu fii doo mën a nelaw bruit yi te xam nga université comme ni mu demee. dëgg la boo tëdd ci couloir yi. bruit yi à chaque fois dañ lay déranger donc te étudiant boo nekk étudiant di jàng boo amul kii dallu boo dalluwul dara récupérer woo mënoo concentré wu sa étude parce que jàng tam dafa laaj xel mu dal boo sonnee nga dem dallu mais bu fekkee da ngay dem en fi ñëw sonn amoo foo dalloo tamit problème lay doon sa étude te comme ni ko gars yi waxee tamit instant yi bari na étudiants yoo xam ni ña ngi ci village yi ñii ña ngi ci quartier yi à chaque fois dañ lay interpeller di la woo naan la man maa ngi ni samay cours démarrer na yàgg na mais mënumaa ñëw parce que amoo fu ma loger ça c'est pas du tout normal te commune Meouane war naa dépasser bi comme ni ko Cheikh Awa waxee suñu commune yi ñu wër yëpp bari na ay Taïba Diogo ñoom ñëpp ñoo ngi gérer seen étudiant normal mais pourquoi pas commune Meouane mun ñoo gérer seen ay étudiants te boo xoolee ba ca biir yeneen communes yooyu gérer seen étudiants ëpp ñu étudiant te tamit ëpp ñu ay ressources ñun ay ressources am nañ ko assez mais pourquoi pas ñu di satisfaire besoin des étudiants te étudiants yi seen besoin leen donc la logement lañ bëgg boo leen wutaleen logement li ci des lépp mën nañ ko gérer seen bopp mais xam nga jógee quartier chaque jour nga passe 200 wala 300 am na ñoo xam ne li ñuy passe dina mat 1000 francs mais loolu mënoo ko gérer en tant que étudiant ak conditions yi nga bëgg cee boole añ ak reer loolu tamit c'est pas du tout normal en tout cas comme ni ko gars yi waxee ñu ngi interpeller ñëpp di interpeller monsieur le maire mu ñëw jàppale ñu xam ni ñun ay frères am lañ na ñëw jàppale ñu wutal ñu logement comme que moo ñu ko digal na monsieur le maire yaa ñu ko digal ñoo ngi taxaw di la xaar yaa ñu digal appartement étudiants yaa ngi instant yi moom soxla nañ ko lool bu ñëwoon instant yi dañu arrangé instant yi nag amul luñ ciy réglé wala ñuy xaar wala quoi que soit parce que situation bi moo demee foo xam ne c'est urgent donc ñun dañoo bëgg ku ñëw jàppale ñu di woo tamit bonne volonté yëpp ku ci mel ni Cheikh Sall comme ni ñu ko waxee Barango politiciens yooyu yëpp ñu ñëw jàppale étudiant Meouane parce que étudiant Meouane seen i doom la seen i rak ak seen i jarbaat ñoom rek ñoo fi nekk donc bu ñëwee fii di dund yenn situation yi ñoom am nañ ci ay part de responsabilité parce que am nañ ay moyens yoo xam ne mën nañ cee jàppale étudiant Meouane dañu nekk dans de très bonnes conditions donc ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp di leen ñaax ñu gën a defaat ay effort ñëw jàppale ñu parce que on est dans le besoin waaw comme gars yi wax nañ lépp rek man xam naa du ma ci guddal loolu foofu laay yebale samay kàddu yi sëñ Modou di rafetlu tamit sa initiative sa déplacement parce que am na solo daal nga ñëw def interview ñëpp étudiants yi wax li nga xam ni moom la ñuy dund ba ñëpp mën koo gis parce que tamit boo toogee fële da ngay yaakaar étudiants yi ñu ngi ci conditions yi normales mais bala nga koy xam nag nga ñëw fii bala nga koy xam nga ñëw ba fi ñu dëkk boobaa ngay xam ne étudiants yi li ñu dund métti na lool donc ñu ngi leen di waar ñoom ñëpp
ñu ñëw daal jàppale ñu ci situation yi nga xam ne moom la ñuy dund. jërëjëf sëñ Bassirou leeral yi am na solo moom itam kàddu yi ci dolli wax na dëgg ci ñëw jéem a xool li nga xamante ni moom la étudiants yi dund xam naa day sunu wargar rek ngir ñu xam li nit ñi dund ndax buñ déggee écho yi li nit ñi wax moo di lan étudiants yi nañ jéem a muñ nag bu demee ba bool ba fees dégâts mooy mujj am te lii nga xamante ne moo am Mbàkke manifestation yu métti yi am bëgguñu kon mu agsi fii ci lu jëm ci wàllum subvention kese kon monsieur le maire ñi ko informé xam naa information yi moo des ñooñu nag ñoo war a dem informer ko ci lii nga xamante ni moom la étudiants yi dund ngir ñoom ñu mën a taxawal seen bopp étudiant laaj ñu leen lu dul loo nga xamante ni moom fa la ne tëdd laaj ñu ko xaalis laaj ñu ko luñ jëndee cours laaj ñu ko transport wala dara wala luñ jënd ay ticket waaye lan laaj mooy dem fu ñu loger kese loolu kat war na cee taxaw kon ndax kat da di loo xamante ni besoin la ngir fi ne ni mënatuñu ne xaar kenn mu xaar ndax ñii nga xam ne ñoo ne ci couloir yi dégâts bu fa amee nan la ñuy def ëllëg fu ñu situé responsabilité yi gàcce mbaa du am après te ak yeneen yooyu faaw moom itam mu mettre ko dans l'accent te bañ a yem ci naan ñii dañuy politique am na mais bu l'intérêt jugee nan bàyyi politique teg fee te lijjanti loo xam te mooy lu jëmale commune bi kanam ndax fi ne ni nit fi ne ni mënatoo waxati benn yoon ni DG Cheikh Sall wala dara boo ko xëy ñu ne da ngay politique boo neen Baara Ngom ñu ne da ngay politique boo ne Baara Ndiaye ñu ngi day politique kon ñun commune bi mbaa da nga ko bëgg a politiser wala suñ fonds yëpp ñu bëgg ko def mu wàllum politique moom monsieur le maire aussi lu jëm ci social jëlal na lu bëri ci koppar ba ñenn ñi ngi doon nekk ci réseaux sociaux yi di ko fustiger naan li muy def nangam ci naan xaalis bu bëri bi mu def ci social mbaa da ko bëgg a campagne yooyu yëpp nag moom faaw mu wane la voix kon ci nii kat li ma doon jël ci fond mooy dimbali nit ñi te ñi nga xam ne ñooy étudiants yi nekk nañ dans le besoin te soxla nañ ko ñoom itam xam naa dinañ ci ñëwaat dalal ñi nga xam te ne ñooy bureau bi ngir ñoom ñu leeral ndax ñoom comme ñoo jiite ñoom lañ fal ñoom ñu leeral xam naa fii lañ yem ci émission bi nga xam te ne moom lañ doon leen doon defal ngir alerter ndax alerter kat ci communication la ngir nit ñi xam li nga xam te ne moom ngay dund ndax li nit ñi doon wax lépp ci naan lii moo am lee moo am boo ñëwlu sa bopp doo xam li am kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje beneen dimanche wala beneen yoon ci yeneen i leeral ci yii nga xam te ni mi ngi xew ci université wala étudiants yi di ko dund mooy lu métti lu nga xam te ni ñu ngi koy dund jërë ngeen jëf